salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ñaax suñu benn émission waxtaan ci xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen siyaar bu baax di leen wax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin di dalal ñëpp nag di jox kenn ku nekk loxo fu mu dëkk bisimilah Cheikh. ñu leen di ñaan ngeen bës cloche bi pour mën a abonné wu tey sëñ bi ñu bëggoon ñëw rek si ku bëgg ubbeeku lan nga koy tegtal. waaw ubbeeku nag dana am lu ma leen ci wax ba noppi am lu ma leen ci may ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku wërsëg gane ko alal gane ko ba noppi nag boolee ko nag mu barkeel lool alalam du yàqu ba noppi nag mu boolee ko ubbeeku gi nag day doon loo xam ne daf koy jig ndaxte da ngay gis nit am alal te alal ji dafa mel ni lu ko jigu yàqule la ci ëppale wala la nga xam ne mooy alal ji ëllëg ay duma la koy jural mooy am alal ba noppi bàyyi fi ay doom yoo xam ni maara day taal yi yàlla na ci yàlla musal ñëpp ba noppi dina am lu ma leen ci may nag ci wàllum ubbeeku it moo waral ñaari njaq yi ñëw waaw ndaxte doon na loo xam ni am na solo lool ndaxte alal li ma kilifa waxoon rek laa lay wax booy juddu dañ la koy laaj te boo faatoo dañ la koy laaj kon teen ko ut ba ngay dund rek dégg nga ndax kuy dund da ngay def yëfu kuy dund te ut dafa baax loolu ci doomu aadama wàllum wërsëg képp koo xam ne dafa bëgg wërsëg gane ko di ko ñëwal ba noppi boolee ko barkeel lool ba noppi nag boolee ko nag wërsëg wi di ko jariñ fa nga xam ni moom fa la ko bëggee waaw mooy nit laaj ko dara balaa loolu nit kat di ko woon laaj fekk loolee dikk na ci poosam ba bu koy joxe da koy yomb lool te bu ko joxee leneen day ñëw dafa ubbeeku rek alal ji di ko ñëwal jeex na gis nga ki nga xam ni yàlla may na ko ak cawarte laay njëkk a waxal na fexe wuut reen yi ma koy wax ak xob yi ma koy wax mu fexe koo dajale day ut xàncub dugóor waxuma xas ma xàncub dugóor moom lay ut juróom-ñaari takk xàncub dugóor lay ut ak xàncub rëb-rëb juróom-ñaari xàncub rëb-rëb bu amee xàncub dugóor juróom-ñaari xàncub dugóor juróom-ñaari xàncub rëb-rëb mu daal di bind wa indi yakaadu mu bind ko juróom-ñaari yoon mu daal di bind wàqiyan waaye wàqiyan bi ni mu koy bindee ndaxte ubbeeku googu dafa doon ubbeeku goo xam ne maa ngi koy wax nii waaye nit jox na ma ci 85 000 ngir ma jàngal ko secret bi kon dafa doon loo xam ne dama bëgg ñëpp teewlu ko waaw ndax bëgguma di ci ñëw di ci ñëwaat waaw loolu ne ko ñëpp teewlu njariñ mënu gën a rëy li juróom-ñaari xàncub dugóor ngay ut ak juróom-ñaari xàncub rëb-rëb moom ngay ut boo wutee benn bu nekk juróom-ñaar nga fexe bind wa in yakaadu juróom-ñaari yoon nga koy bind yu sell nga koy bind boo ca noppee nga bind waaqiyan boo bindee waaqiyan miim gu nekk si waaqiyan nga bind ci wa jaxaltu lawoo maalat mam duudan moom nga ciy bind miim gu nekk ci waaqiyan bi da nga ciy dugal wa jaxaltu lawoo maalat mam duudan nga boole yooyu nag togg ko boo koy togg xam nga loo koy toggee cin wu bees nga wun ndoxi Evian nga koy defee nga koy toggee mooy ndox mu sell Evian sell na nga def ko ci wala ndox yi nga xam ne daal ña ngi koy jaay ndax man noonu laa koy defee nga def ko ci nga togg ko ba mu noppi boo ko toggee ba mu noppi nga daal di ut xobu siddéem nga def ko ci 1111 xobu siddéem lay doon nga def ko ci xob yu tooy lay doon kon yaa koy dem uuti ji sa bopp mag ñi sax dañ ne boo koy wut na nga dóor garab yi xob yu dëpp nga jël yi dippeeku nga ba yi dippeeku nga jël yi dëpp nga ba dégg nga waaye nag mën nga ut xobu siddéem rek noo ko utee baax na nga def ko parce que noonu lañ ko defee woon nga bàyyi ko nag ba mu sedd nga jël ko di ko sango da ngay ut xobi noppi balaa nga koo tàngal nga jël ko di ko sangu suba ak ngoon ba mat juróom-ñaari fan gis nga lii képp koo xam ni yàlla suturaal na ko mu teewlu ko def ko ni ma ko waxee dana ubbeeku ba sant yàlla bu baax te at moomu dana ci seetlu alal joo xam musu ko woon seetlu te dina am bu ma la mayaat ci kanam bu yomb ba jëfandikoo lool waaw lii nag moom ki nga xam ne dafa bëgg rek wërsëg teewal ko mooy ubbeeku gu gaaw koo xam ni da nga bëgg wërsëg teewal la te nga seetlu ni say mbir dafa yéex wala ku umu yu bari mën na koo jafe fay bind sax da koy jafe kooku na ut juróom-ñaari xobu pofton am na ñoo xam ne sëriñ lañ lañuy ñaan te dañoo dégg nga da ngay ut juróom-ñaari xobu pofton
waaw umu mën na laal ku nekk mën nga faj nit sax mu jox la ko waaw moo tax kaaraange baax lool da ngay ut juróom-ñaari xobu pofton moom ngay wut yaa ngi koy ut ban bésu altine mooy jeudi lundi dégg nga moom nga koy wut boo ko amee bésu lundi juróom-ñaari xobu pofton boo ko ci wutee fajar gi nag moo gën boo ko ci wutee nga ut nga bu xorom nga def ko ci nga wut juróom-ñaari parfum misk nga sotti ko ci nga tëj saafara si kenn du ko laal ba mu mat juróom-ñaari fan nga jël loolee di ko sangoo juróom-ñaari fan loo umu wërsëg dana la teewal moo xam dañ la koy may moo xam dañ la koy yónnee moo xam nit la koy tourné jox moo xam da nga doon jaay mu taw a jar mu jar waaye wërsëg moom dana la teewal wërsëg woo xam ne da nga xam ne laata ngaa sangoo sangat gi amoo ko woon. sëñ bi ñu ñëw rek koo xam ne nii ku tukki. bëgg mu neex. gaaw nga trop ci di ko jox ay kii ñu bëggoon nga waxtaane si rek. waaw xam nga du ma ne sama point fort ndaxte yàlla suturaal nañu ci côté bu ne waaye daal li ma lay njëkk a mosal ci wàllum tukki ki nga xam ne dafa dem bay jàpp yoon di tukki balaa moo génn këram bés bi muy dem moo xam dafay làqatu moo xam làqatu lii maa koy joxe képp ku ko def balaa ngaa génn sa kër da nga gis loo xam ne dana la yéem lool ci sa tukki balaa ngaa génn sa kër sa tànk ndeyjoor bi balaa nga koo teg muy jël buntu kër gi nag waaye nag na buntu kër gi doon suuf na nga jàng Issa Diakha 15 fois fi nga taxaw si biir buntu kër gi na nga fa jàng Issa Diakha 15 fois ci biir kër gi nga tibb suuf ci buntu kër gi dugal ko ci biir kër gi lu garaaw laa lay wax nii da ngay wallaay maga ma aayawaat waaye lu garaaw laa lay wax na nga tibb suuf ci buntu kër gi nga dugal ko ci biir kër gi boo jàngee Issa Diakha bi ba noppi dégg nga ci biir kër gi nga tibb suuf si buntu kër gi dugal ko ci biir kër gi génnee sa tànk ndeyjoor teg sa tànk càmmoñ daal di jàngat Issa Diakha 41 fois demal gis na boo àggee ba dëkk ba xam nga nooy def da ngay julli ñaari ràkk ngay julli nga jaamoo ko sa borom moo xam waxtu boo fa àgg nga julli ñaari ràkk lu garaaw laa lay wax waxtu takkusaan kenn du fa naafile waaye boo fa àggee kooku da nga ciy sant sa borom boo àggoon waxtu takkusaan sax da nga koy def li ma lay wax nii nga julli fa ñaari ràkk ci dëkk bi ba noppi nga daal di jàng alam nasara laka sadarak wa wadaana anka wisrak ba alam nasara jeex gis nga alam nasara bi bu jeexee nga teg ko ci di ko baamu ba am ci 313 alam nasara ñaanal li nga bëgg ci dëkk bi yaa xanaa ay liggéey jàpp am na sëriñ soo xam loolu rek lañ lay defal boo àgg si dëkk bi tufaa tekki fii lañ koy defee Sénégal def ko sa àddiyee nga jot ci bul waaw lii moom képp ku ko def si dëkk bi nga dem wala ku daan dem di ñëw seetlu sa tukki bi nga ko deful ak ba nga ko defee seetlul booy ñëwaat li nga indaale fee duñ la fa tëj doo fa yàqule te danga fa am wërsëg lool bëgguma suy guddi lool waaye yàlla barkeel di leen wax bu beneen incha allah di leen wax ngeen teewlu vidéo yi ndaxte bii di ñëw dina am yu ma indi yu am solo yu am njariñ dinaa wax nag incha allah jërëjëf ba beneen yoon incha allah waaw comme nañ ko doon defee rek numéro yi ñoom ñoo nekk noonu 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 adresse nekk fii ci benn braak ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission